اكتفي بهذا القدر وللحديث ان شاء الله بقيه. وكما قال سعاده السفير، من يتتبع الاخبار يرى العجائب، ففي كل يوم ووراء كل خبر نرى كيف يمكرون وكيف يمكر الله. بقي وقتان تايبي دمكو بوغ تنك تي نياري بات كو ديف بور واخ ني كابيتالو اسرائيل ماغي ورا نيكي فوفا تي قدس مو ملني كون قدس مي دوندو اي جافي جافي depuis téméré at bi nga xamé né Balfour digina lu momul jox ku yellowul comme nima ko waxé wa'du man la yamlik liman la yastahiq mané depuis bobu ba légui ay choono nga fa tégalo depuis la nga xamné moy dir yasin ci 48 di ay bandi ñëwé di ray ay nit di leen sol ci ay téen ba yexi ci ñaawteef yi xewoon ci 1980 ci Chabrak Chatila demay tepp nak guerre yak nek sak nek bak yenen mané kon lolu xew bi ci mujj moy Donald Trump di nga xamé né ñewna waxne reconnaître na Quds pour mu nek capitale Israël lola nek di lu reuy ndax occupation nakalay mëna ñëwé nek ab capitale te lolu moy statutem ci Nations Unies moy Quds occupation la dañ ca tek loxo waye dul momef ba nga wax ne kon ñom mën nañ ko dekk def capital lolo tax wax ji reuy bu fekkon souf su nek ci seen rew la ñi neewon fi dafa bokkon ci Israël liko non lay wi du jafé waye Nations Unies dafa considérer ne fofa dañ fa tek loxo waye dul momef dama ci ñew ma wax ne Quds bobu bon mu jël ben occupant bo xamné ci force la ñëw depuis Deir Yassine depuis 48 ñëw né ko yow ya koy def capital kon mané depuis Balfour depuis 2 novembre 1917 ba yexi ci le 6 décembre 2017 téméri at kon mané ci bir lolou Quds dajna lu metti moy tek ko toñel go xamne wessuna ab Quds nak bala ma ñew ci loi yi ak ci deggom ak ci war ko taxaw damay yexi ci Quds ana lan moko def Quds Quds ndenkane la bo xamne yonnati bi sallallahu alayhi wasallam moñu ko denk ne Quds bi galna ko ci sen mbag baba may tassé ak yeen bis penc bu len deñ di taxaw diko défendre buñ ko jëlé mukk ci sen loxo baat bobu mo indi ribat bi nga xamné ci la raba joggé baat bobu mo indi marabu bi nga xamné ci la baatu serign joggé al murabit mi ngi joggé ci ribat ba yonnati bi sallallahu alayhi wasallam digé won té bam koy wax Quds taxone Quds bobu sidina Omar mo ñëk joggé Madinatul Munawwar ñëw ubbi ko ci jamm andul ak soldar andul ak kuy xex andul ak kenn mu fekk fa jif yi nangul leen ñu mëna jaamu Yalla ca fa nga xamné fofu lañuy jaamo Yalla muy le mur de la lamentation mu ñëw bayyi ñi nga xamné ñoy chrétien ci li nga xamné moy le chemin de croix ñu war fa mëna jaamu Yalla Sidna Omar ba mu jundé ba paré bi mu ñëwé ci église bi ñu né ko kay julli ci biir mu né mën na ko waye damay bañ ëlëk ay fanatique def ko jaaka bayiléen ma génn julli ci biti ba légui Masjidu Omar ak
église ba ñoo dënd loolu yépp pour woné né su ko julit yi amé ak bañ ko amé naka jekk mësuñ ci xatal kenn mësuñu téré kenn mu jaamu fa yalla ci nako ko diiném santé kon sidina omar moko ñëk ubbi biñ démé nak ba europe jog yëkëti seeni ndaw xirtal leen ci ab xex bo xamné ci turu diiné ñi gaddu ay croix muy la croisade ñew nanguko saladin muy salahuddin al ayyubi ñew genn leen fa ba mu set wécc kon salahuddin al ayyubi mom moko libéré gëna bi nga xamé né omar mom moko ubbi tay nak ana kan la am ana kan la quds di yaakar pour mu téggil ko bo mu jamel mo melni laaj bobu nak téguna ci suñ kaw ñun ñëpp ta xamné yahudi amnañu ay pexé amnañu stratégie amnañu plan amnañu alal tégnañu lepp pour wax né fofu dañ ko tégg loxo way nak yalla lañuy yaakar pour mu indi ak deug indi ak ubité nim ko waxé ne fa'asa Allahu an ya'ti bil fathi aw amrin min 'indihi fayusbihu 'ala ma asarru fi anfusihim nadimin mu melni nak ci bir quds bobu ñu doon wax legi dañuy def ben volet historique bu gaaw manam laaj dembu lu xewon liñuy wax le sionisme ta suñ la waxe sionisme moy fi yonent yalla daoud daan tok di jangale ñukoy wax sion fofu lañu jëlé trouwou pour teug ci benn trouwou xamné dañ ci bëgg teggalé benn idéologie né nak danañ ci sampé pour def benn réew bo xamné dañ ci nango adina sionisme bobu nak alquran waxon na né danañ jëm pour nangou rew bobu tassare fa tiaxan tour fa deret yaq fa togn fa waye mune bu boba yalla dana indi ay mbeur yu len fa genné lolo amone dans l'histoire modone liñu wax tour de babel ak l'histoire de titan yoy nga xamni ñu mbeuru lañ ñom ñoño genné fa jifi jifi nak daldi duggu ci tasaro go ñuy tasaro ci adina lolu alquran indi nako ci suratul isra te boba bang koy wax lola lu tel la way yemuton fofu ñewon na nak dañu jël ci wat te fek seen alal bari na seen doom bari na seen influence ci politique yaatuna xolal alquran ci jamono joju baat bu nek daf ko utiliser ne buñ ñëwé nak dañu fa tassaré waat ak togn dañu fa rayat dañu fa tourat dérèt waye mu né dana amaat ñeneen ñu ñëwaat génné leen fa meñ leen génné won bu ñëk dugaat ci place bobu nga xamné place jaamu yalla la pour nit ñi mën fa jaamu yalla mu melni nak ñaarël yoon bi mi ngi commencé ci benn congrès bo xamné mi ngi amone ci fu ñu wax bal ben deuk la bu nek ci Suisse ci 29 ak ba ci 31 août 1897 bobu la ko ñu wax Théodore Herzl yëkëti won ben slogan di wax jif yi ne len tabaxal na len seen souf mi ngi nonu li dalé le Nil ba Al-Furat manam li dalé Égypte ba yegg Irak fofu yëpp seen souf la jël len ko yéna ko mom lolo nak bim ko waxé néwon na len taxola na len ko paré na dana paré dans 5 ans ou dans 50 ans effectivement day gis né lumu planifié la puisque dans 50 ans day gis né en 47 ci la nations unies di ñew di am lumi dogal luñu tuddé Israël mu melni nak li ci jitu moy dafa am ben plan bo xamné anglais yi ak français yi ñom ñi nga xamne ñom ñoo coloniser won gox bobo rew cham te moy syrie ambassadeuram mi ngi tok
réew Cham té moy Jordanie réew Cham té moy Lubnan réew yoyu li français amé ko li anglais ak réew Palestine réew yoyu biñ togué nak bakoy seddo dafa am ñaari ño xamni ñom lañ délégué won kenn ki anglais la ñukoy wax Mr Saïs kenn ki des français ñukoy wax monsieur le sieur Pico ci 16 mai 1916 ñom ño def plan bo xamné sen tour la gaddu ñukoy wax le plan Saïs Pico plan bobu nak mo ñew xajjalé souf ci ba paré nak tibné li jox nañ ko Israël waye lool yépp plan la won biñ togué nak ba ci 1917 Balfour le ministre des affaires étrangères britannique nak dig len promesse électorale ne len dana len jox am rew plan ya di continuer wat nga xamné ay état ay puissance ñokoy tabax di outil nak moyen ñu koy tabaxé diko jangatal ci le plan sociologique démographique lepp nak lañ koy défé man lañuy génné ay nit luñ déni sorilé luñuy indi ay guerre luñ koy inventer finalement ñu indi rew mo xamné Israël rek taxone ñu tabax ko mu tuddu Amérique Israël mo taxone ñu tabax ko pour bu ñëwé nako ar bu ñëwé nako yobbu ci objectif am ci touru la terre promise ndax dañu né dafa am souf suñu leen dik ñu né so démé ci l'ancien testament daf leen né yeen mom souf soosu kon bu ëllëgé yeena koy amé kon nak da ngay ni jog ngeen aw yoonu xarfu so ngeen demé ba taxawal doole doole joju nak da ni ñëwaat ci penku ndax penku joju fofu la barké ba nek fofu la doole ji nek ku ko tek loxo da nga tek loxo adina so ñëwé ci 1 dollar waxuma 10 wala waxuma 50 da nga gis ci biir ñi bindal la ci mondialisation defal la fi pyramide bu and ak benn beut defal la fele benn égal bo xamné mom moy symbole Irak woné nak ci entre les deux fleuves kon Amérique ci touru la terre promise ci lañ ko taxawal mu wara taxawal Israël ñi tabax ko ci touru benn guerre sainte bo xamné dafa war di xex ci touru diiné ñu tuddé ko Armageddon Armageddon ñaari baat la ar ak Magadon ar moy plateau atel Magadon moy safara tak tak ñune plateau bobu nga xamné safara dañ ci dugg pour sauver ju ko ëlëk Armageddon bobu nak nga xamné dafa bokku ci seen guerre ñukoy xéxal Amérique ci lay xéx so démé la droite américaine ñëpp mom lañu gëm amna journaliste bu mag buñ wax Grace Harcel ak ñeneen yo xamni daf lay wax lan moy culture maison blanche ak liñ ci jotta bind mané nak mbolém président américain yi xam nañ ci taal bobu ñom ñep préparer ko so déggé bombe atomique yek sen armement nucléaire bék yep duul fiñ ko jëmalé moko taxa jox way yoy yep ték loxo place bobu nga xamné wax nañ leen né dafa barké té fék jottu leen ko du ngeen mëna ilif adina mom moko taxa jog nonu itam ci lañ créer benen tribune bo xamné dañ fa mëna taxaw su ko défé nak muy Nations Unies nga xamné lim jëkkona nek moy société des nations boba tassone ndax fa mu téggoon ñi indi waat bi ñu def ko nak muy place bo xamné comme niko général de Gaulle tuddi won rek du dara c'est un grand machin pour tous Nations Unies bobu nga xamné nak c'est un grand machin comme niko général de Gaulle don tuddé ñu def ko nak place bo xamné fa lañuy daganalé mëna ray ay palestiniens fa lañuy daganalé di jox Israël waxtu nek lumbugu ak fuñ ko buggé selon les moments ñi sét nak stratégie bobu waxtu nek lan mo jot pour ñu xam kañ lañ koy def nonu itam la Amérique à travers lolu ñu def nak ben droit international
bo xamné réew yi adina yépp mo leni doxal té li nga xamné moy mo faré até yépp kaw moy li ñi wax les conventions internationales mo faré constitution kaw mo faré lépp kaw convention nak moy rek ku mën sa morom duwa moy la raison du plus fort ki ëpp doolé moy ñëw yéne signé pour nga mëna signé et il faut que nga nangul limi def rek waye mu tégaat ci nak na len li ñi wax le droit coutumier international fof la gravité bi nek ci 1995 ci le président Bill Clinton jëlé won décision manam état américain jël ko sous Bill Clinton bo xamné reconnaître na Jérusalem comme capitale d'Israël lol depuis 95 la waye nak appliqué wu ko ci sasi waxtu wuñ dawalé 6 mois mëna nañ ko mayat 6 mois ba nguuram jeex Bush ñëwaat défat la même chose Obama ñëwaat défat la même chose ndax gisoon na ñorogul kon biñ démé ba gis né ñorna kon Trump ci la ñëwé nak né kon yak lañ togon dembu jotna buñ fogné dafa ñëw rek barké dembu mom Trump rek moko def toggu gu yag la motax mané la loi bi daté wul 2017 mi ngi daté 1995 liko jitu nak ñu waram ko def moy il fallait ñu roy goor ñi ñi bañ ñi né dédét il fallait ñi nga xamné ñi ngay bañ le refi ñu taxaw len motax biñ ko defé ci réewu julit yu bari légui gis nako tasna amatuñ goor amatuñ nguur amatuñ lukoy doxal ñu délo ci wat nak la xewon ci julit yi lu jitu l'islam di feñ moy bot di kwanté ci seeni biir ñi di xol seen xet ñi di xol seen waso ñi di xol seen gox ku nekk di am lanen loy xol ci biir lolu nak fekk ñu ngi indi jifi di tabax ay logement yo xamné ay millions de personnes lay jël ci biir Jérusalem ci biir ay place yu wuté ñu ñëw ak alal ju bari ñëw ak doole ju bari way yalla waxon na né wa qadayna ila bani israila fil kitab la tufsidunna fil ardi marratayn wala ta'lunna 'uluwan kabira neena alquran mang ci wax ne yeen banu israël deglu len de tour wiñu tudde sen rew la alquran utilisé mang ngi wax yeen banu israël ne da ngeen yaq ci kaw souf da ngeen indi gabegie par deux fois da ngeen indi arrogance wala ta'lunna 'uluwan kabira da ngeen woné arrogance bu mag bu yaatu mune summa mune bu lolou amé mune fa iza jaa wa'du ulahuma ba'athna 'alaykum 'ibadan lana ulu ba'sin shadid fajasu khilal ad-diyar wa kana wa'dan maf'ula mune ci bir lolou nak danañ indi ay titan ñu mbeuru ñi wër ci kër yi di len wër dekk len jëlé len fa ta liñ len wax dana am ta lolou amon mune suma radadna lakumul karata mune yeen banu israël ñu joxaat leen doole wa amdadnakum bi amwal ñu joxaat leen alal wa banin joxaat leen njabot ngeen tasaro bari wa ja'alnakum aktsara nafira ngeen am influence bu mag bu yaatu mune in ahsantum ahsantum li anfusikum bu ngeen comprendre message bi def lu baax ñepp jeriñu ñepp muna fi lol la yalla bugu ci souf bu boba sen bop ngeen ko defal ñepp nek ci jamm wa in asatum bu ngeen foge nak ne doole ji yena ko mom ba tax ngeen bañantu def lu ngeen warta def falaha ci tem kaw rek lay kep muna fa iza jaa wa'dul akhirah muna deuxième rendez-vous bi ñew nak bu ñewé muna li yusu wujuhakum ñu ñew nar leena jakarlo yeen dana ñew wal yadkhulul masjid kama dakhaluhu awwal maratin mune deuxième rendez-vous bi ñew nak bu ñewé
munel yusu wujuhakum ñu ñew nar leena jakarlo ak yeen dana ñew wal yadkhulul masjid kama dakhaluhu awwal marratin na ñewé won ba jël jerusalem mu nek sen place jaamu yalla danañ ci del ci wat wal yutbiru ma ala tatbira sen reey gogu ngeen don jaay ak sen pexé ya ngeen texon yépp dana ko faralé gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam muhammad ne wax ci wax ju deugar ne la tazalu ta'ifatun min ummati ala ad-din zahirin dina ji dana am waxtu nek ñukoy taxawé diko yëkëti ci kaw li aduwihim qahirin ñi dello wat senap non ak fu mundi joggé la yadurruhum man khalafahum ko and ak ñom ak ku len ngañi faalé wun ci loola dara illa ma asabahum min la'wa li len di dal nak ci li dal nit ku nek kuy xex danañ koy yanu hatta yatihim amrullah ba yalla yeksi nak ak mbiram bam len nara dolele wahum kazaik ta fek musuñu changer yeneeni hadith ñewna yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena ñoña dama ci am ño xamne ci baytil maqdis ak liko wër lañuy nek neena dana am ño xamne maghrib ci sow jant lañuy nek neena dana am ño xamne occident lañuy nek motax mané ñu ngi sant yalla ñun bi nekké ci sow jant nek ci jihadul akbar jël ci ñi kurus di ñaan yalla ta xamne bisam ba dana ñew.